Diaspora 221. Pour retrouver toutes nos informations à chaud comme à l'accoutumée, tapez www.diaspora221.tv et optez pour des informations fiables et vérifiées. Permettez de présenter notre candidat pour pouvoir identifier le votant, s'il vous plaît. Ils sont derrière vous. Anta Babacar Ngom. Anta Babacar Ngom. Répétez, monsieur. Anta Babacar Ngom. Page 35. mu ngi noonu tëb na nag yu bare ba tëb li nga xamante si ay sa pare la donc Anta ci gàttal dafa segg ak nga xamante ni rek moom moo ko si ñor mu daal di koy jël la suñu borom mi nga xam ne may nañu tey ba ñu mën a dugg fii ci suñu bureau de vote pour voter nga xam ne lii waroon nañ ko def depuis le 25 février mais ay jiixi jaaxa tax ba tey lañ ko mujjee def donc dañuy sant yàlla ginnaaw loolu may sant le peuple sénégalais yi ak sénégalaises yi ci seen taxawaay ci seen gëm-gëm bi ñu gëm démocratie ñu permettre ñu nag ñu wane xar kanamu Sénégal ci taxawaayam ci Afrique ak ci monde entier en tant que réew bu am démocratie bu fonk justice donc lii ndam la ci ñun ci peuple sénégalais damay taxaw tamit féliciter remercier suñuy responsable suñuy militant bu ARC alternative pour la relève citoyenne bu ñu tàmbalee aventure beeg léegi juróom-ñeenti weer je pense que marqué nañu histoire politique du Sénégal te loolu ci liggéey bu farlu liggéey bu dëggu liggéey bu jub liggéey bu sincère ndaxte ànd nañu wër Sénégal yëpp jëlee ko Oussouye ba Ourossogui Saint-Louis ba Kolda gisanteeg sénégalais yi saafonteeg ñoom mais surtout déglu seen i mbébét ak seen yéene gi ñu am ci Sénégal ñun ñii tamit ñu partagé leen suñu gëm-gëm suñu bëgg gi ñu bëgg Sénégal ak suñu yéene gi ñu am pour liggéeyal leen ma ciy defal nag jéggal bu spécial jigéen ñi nga xamante ne fu nekk taxaw nañu fa accueillir ñu jël candidature bi tamit def ko seen yëf seen bos ginnaaw loolu di sant di gërëm samay njaboot samay kilifa sama borom kër ci gunge bi
accompagnement bi ak taxawaay bu dëgër bu farlu bu ñu am suñu wet di wax nag ñëpp surtout responsables yi ak militants yi nañu rester vigilant nañu continuer liggéey bi te moytu bu baax surveiller élection bi ba nga xam ne benn jiixi jaaxa du ci am te ba loolu bu jàllee ne luy jot na ndaxte am nañu opportunité tey bindaat histoire u Sénégal lal ko ci démocratie opportunité la tamit ma encourager féliciter yeneen candidats yi nga xamante ne ñoo àndandoon dem ci élection bi du woon lu yomb fukki fan ak ñaar pour wax ak sénégalais yi ñoom itamit ñu tànn seen président de la république ñu def ko ci jàmm def ko ci salaam donc tey ak xel bu dal ak surtout xol bu sedd dane liggéey nañ lu ñu waroon liggéey nañu liggéey bu jub liggéey bu jaar yoon donc di sant di gërëm ñëpp di ñaan yàlla au nom de la démocratie ak teg ko ci jàmm ñu fal suñu prochain président wala présidente de la République du Sénégal. jërëjëf. Voilà l'arrivée de Anta Babacar Ngom candidate à la présidentielle fii ci lycée Ngalandou Diouf bi nga xamante ne fi la war a accomplir devoir citoyen am elle est là Anta Babacar Ngom. kooku moom nee na ko benn dara léegi nag ay ñu Anta Babacar nag dafa ñëw ba mel seen délégué de quartier seet si mu day yor sa produit sama ay député ni waaw kon nag baax na L'importance de cette journée après le vote. Diaspora 221. Pour retrouver toutes nos informations à chaud comme à l'accoutumée, tapez www.diaspora221.tv et optez pour des informations fiables et vérifiées.